waaw bu ko defee loolu la ñu doon jéem ci Taysiir yéen mbokk yi déglu su ko defee ñu bëgg rek teg ci ñaan yi ci des ci mel ni allahu hasbi ak fanajina ñu ne allahu hasbi li diini hasbi allahu bima ilay ihtimami hasbi allahu li kulli baaghin alayna daiman abada kada liman yaxsuduni hasbi allahu mu ne allahu hasbi fekk sunu maam Sayid Cheikh wax nañu ne allahu hasbi imam Maaruful Karhi moo ko def wante sunu maam Maodo moo ko jël way ko ndax imam Maaruful Karhi dafa nekkoon nitu yàlla bu am may te ñu wax ne ñaan bi réew mu ñu koy jàng ñàkk du fa sonal nit ñi fitne yooyu ak balaa yi du fa sonal nit ñi maam Maodo bëgg nag ndawi jamono mokkal ko moo tax mu nose ko mu ni allahu hasbi yàlla sunu borom doy nanu li diini ci sunu diine kon nag hasbi allahu yàlla rek a doy lima ilay ihtimaami lépp loo xam ne sama yitte la ma jóg di ko wuti hasbi allahu yàlla doy na ma ci te mooy moom rek mooy tax loola ma jot ko mu ne li kulli baaxin képp koo xam ne danga ñëw di bew alayna ci sunu kaw daa iman abadan tey ba ëllëg te mooy ku ñëw di bew ci ñun tey ak ku ñëw di bew ci ñun fii ba ëllëg nee na hasbi allahu yàlla ma ci doy te mooy yàlla laa doxale sama digganteeg moom kaza nekk noonu li ma yaxsudu ni képp ku ñëw di ñu añaane nee na hasbi allahu yàlla la ñu doxale suñu digganteeg moom mu ni allahu hasbi yàlla doy nañu fépp waaye rawatina li man bi suu'i kaada bina ci koo xam ne danga nuy fexeel fexe mu ban jël nañu yàlla doxale suñu digganteeg yow kaza naka noonu inda mamaati bu ñu demee ba dee rek desenu te dee dafa diis dafa ñàng mu ne tiisaayu dee ak ñangaayam hasbi allahu jël nañu yàlla doxale ko suñu diggante ak fitna boobu bu mu oyofal ñu ko toyye bu ñu dem ci sago dem ci jàmm wi ji mag ña te duñu saalit mu ne wa inda masalati fil qabri za faraqin lima taraftu dunuban hasbi allahu mu ne naka noonu yàlla dong la ñu doyloo inda masalati bu ñu dee laaj fil qabri ci biir bàmmeel te za faraqin ñuy borom tiitange bu ñu demee biir bàmmeel yàlla boole ñu ak malaayika yi laaj di def examen jaam yi ci biir bàmmeel mu ne bu keroogaa bu ñu laajee yàlla doy nanu ci mu saxalal ñu ci sunu làmmiñ tontu boo xam ne dana dalal sunu xel dana wane ne nekkuñu woon ci àdduna di caaxaan nekkuñu woon àdduna di foye sunu dund li mag toroftu nee na mën nañu tiit ngir li nu fàggu zunuban ci bakkaar li nu def ci bakkaar nee na mooy tax bu ñu ñuy laaj ëllëg ci bàmmeel ñuy tiit waaye bu kerooga hasbi allahu yàlla la ñu doxale suñu diggante ak tiitaange ba bu ñu gis dara lu ñu tiital ci bàmmeel wante nañu gis ay nit ñoo xam ne ñi dañuy taaru wax ak ñun wax bu yiw bu tey ñu tontu leen wax bu yiw bu tey mu ne wa indama nusiba almizanu maadilatan narju nabiya alhuda qul hasbi allahu mu ne naka noonu wa indama nusiba bis bu ñu demee ba samp almizanu balance yi ñuy nattee jëfi jaam yi maadilatan ngir wane mandute yàlla ngir yàlla bëgg wan jaam yi ne li mu waxoon ne wa ma anna bi zalamin lil abid duma tooñ benn jaam te mooy lu waay def donte misqaala darra la boo ñëwee dinga ko fi fekk kon nag yi ñu def te jaaduwul yal na nu ko baal wante yi ñu def yépp te mu baax yàlla na bu tol ne zarra mu fulal ñu ko ba mu tol ne daju Uhud wala lu ko ëpp
mu ne bu keroogaa naru ñu ngi yaakaar nabiyal huda yonentet njub googule xul neel xasbiyallahu yàlla doy na ma fépp allahu xasbi ida mudda siraatu ala matni jahannam maddan xasbiyallah mu ne allahu xasbi yàlla la ñu doyloo ida mudda siraatu bu ñu demee ba sampa siraat ñu tàllal ko ala matni jahannama ci kaw diggu jahannam ne jaam yi foofu la ñuy jaar pour jéggi nee na bu keroogaa xasbiyallahu yàlla rek nu doy foofu te mooy sunu téye loxo jéggil ñu wante bu dul loolu musiba am allahu xasbi la rabban siwaahu lahu tawakkuli wa iyaabi xasbiyallahu mu ne allahu xasbi yàlla doy nanu la rabban amunu borom siwaahu ku dul moom lahu ñal na ko moom sunu borom tawakkuli sunu wéeruwaay wa iyaabi ak sunu tuub sunu delluwaay xasbiyallahu yàlla doy na ya rabbi salli ala almuxtaari min mudarin fi xaqihi qultu xaqan xasbiyallahu mu ne ya rabbi yow borom bi salli jullil ala almuxtaari ci yonent bi nga tànn te mooy sayiduna muhammad min mudarin te mu bokk ci giir mudar fi xaqihi ci ngir àqam moom yonent boobu qultu xaqan laa xame wax dëgg xasbiyallahu kon nag yàlla doy na ma kama tusalli ala alin sahabatihi ma qaala abdun munibun xasbiyallahu mu ne naka noonu muy jullee ci yonent bi kama tusalli noonu lay jullee ala alin ci ay ñoñam sahabatihi ak i sahabaam ma qaala abdun fekk jaama ngi wax munibun boo xam ne dellu na ci yàlla ngir tuubal ko di wax ne xasbiyallahu yàlla doy na ma te mooy mu jégal ma samay bakkaar nee na fekk jaam di am ku reconnaissance u dellu ci yàlla nee na rek yàlla doy na ko fépp fu mu nekk wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam kon nag loolu mooy allahu xasbi lépp luñ ci dige ci barke mag ñi yal na yàlla defal ko réew mi defal ko njabootu réew mi te mooy yàlla sàmm ñu aar ñu ubbil ñu buntu wërsëg te mu bañ ñu bewloo ubbil ñu buntu sutura ak jàmm te mu bañ ñu bewloo loolu yal na ko yàlla def ci barke maam Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullah rahmaani rahim fa najjinaa ya xaaliqa shaytaani min kaydihi wa salabil imaan mu ne fa najjinaa na nga ñu musal yow sunu borom yaa xaaliqa shaytaani yow mi binde shaytaane musal ñu min kaydihi ci pexeem wa salabil imaani ak ngëm gu rekkeeku wa jawrati sultaani wal jiraani nga musal ñu ci ndëngatey buur ak ndëngatey ay dëkkaale yaa rabbana yi sunu borom wala xati niiraani ak lakkuk safara musal ñu ci wa kulli mu'dilin ak lépp loo xam ne daf nuy gàllankoor ani taati ci topp